bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppul ndigalam kim loo defal nag sab sëriñ am lu na toll cay njariñ loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am ab teretang ñàkkul dara waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara lii mata xam te mata gëm ku jug ba dem fib teretang te yóbbuwoo dara du bég teb sëriñay ab teretang du joxe ci neeni yëfam boo déggatee yow senn ndaw soo xam ne moo gën sépp ndaw bul daw di jëm ca soosa ndaw dawala daw wutik canam boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj yëfam yaa gën a dof ndegoon sa xol du ko xalam bul jey sa bopp bu ko nax xamal ne kat déefu la jox lu dul li ngay jëfa ko wax ak dëgg rekk am xorom bul bëgg a saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jënd ay ngërëm kuy moy te bëgg aljana loolee mu bëgg jomm na loo xam ne lii nag jomm na ab dafa koy bëgg ndaxam doxoo te bëgg raw ku ne jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg gën ku ne du mën a am na nga ko xam te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk nag dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu fa jëm dëkk bu nit soobum ngërëm te taxawul dana ca dem yàlla li lee dig ndogalam te kenn du dindi ndogalam aljana ak topp ca jëm sawara ak moye ca jëm ñaari bërëb yi boo ci jëm dalal di soobu am ngërëm ab lar na bay rekku sasam te bañ a soññi ab añam jëkki di soññi ab añam te bañ a bay gàccee ma cam bay la bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ baykat bu ñuy toggali añ na itte woo rekku mbayam murit lu dul ak bàyyiku ak soññi boppam waru ko yow jébbalul te bàyyiku gëm sab sëriñ aw ndigalam yàlla na sunu borom def ay murit saadix ci barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu